bismillahi rahmani rahim bismillahi asalaamaaleykum mbokki jullit yi asalaamaaleykum mbokki talibe yi asalaamaaleykum mbokki Toubarité Diaw rawatina waa daayira Ansaarul Diin bu Toubarité Diaw loolu boo ko déggee xam ne xew-xew la xew-xew bu rëy a rëy di xew-xewu jàmm ak salaam di xew-xewu diine di xew-xewu islam waaye rawatina di xew-xew mu di cant Seexul Xadim le 25 février 2023 mu di bés ba fi jàmbaar ji ñëwee woon Xadimul Xadim de jàmbaari Serigne Touba ja Serigne Cheikh Sy ndigal la bàyyi ko ci moom ni at mu del si rek ñu daal di fàttaliku bés bu màgg boobu def ko cant Seexul Xadim wàcc ci jàmbaar yi Sadiq bu màgg boobu Cheikh Abdoul Ahad Diaw président d'honneur daayira Ansaarul Diin ànd kook jëwriñ Jiil Abdou Khadir président daayira Ansaarul Diin ak waa daayira Ansaarul Diin bépp bokki bés baa ngi noonu le 25 février lay doon foofu sa Toubarité Diaw kër Cheikh Abdoul Ahad Diaw jàmbaari Serigne Touba ba tax na ñu ngi si woo ñëpp bàyyiwuñu kenn kullukum kuy dégg suñu carte rek jàppal ni mooy sa carte d'invitation rawatina waa Toubarité Diaw yéen ñëpp bàyyiwuñu di ko yëgal waa ahlu xasida gépp wala képp kuy dund xasida rek ñi nga yëgal bés boobu waaye tamit di ko yëgal waa daayira Ansaarul Diin yi nekk zone Louga bépp bàyyiwuñu kenn Mountakha Mbacké xalifa général kullu murid Serigne Modou Mbenda Fall xalifa général kullu Baye Fall yàlla na fi yëg lool nekk leen ci rek nekk leen ci rek day gën a neex rek di gën a baax di gën a sell di gën a bàjj na rek nag waaw bu leen geesu bu leen taxaw bu leen déglu lenn lu di jëme ci lii fa tabarakallahu safi usuli bila ufuli li jubbi suni jamiri daay